Média Plus 221 ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay ñu ngi ñëw ak yéen tey nag ci émission bii di Média Plus social comme ni ma leen ko faral di waxee émission bi nag li ko tax a jóg mooy maladie sociale yi nga xamante ni dañ tawat seen loxo jotul seen ginnaaw pour ñu mën a satisfaire seen besoin maanaam ñooñu la ñuy dajale kuñ ci mën a fekk maanaam nga tawat ba mënoo déplacé wu ñu fekki la sa kër filmer la waxtaan ak yow bu fekkee yàlla def na mën nga def ay jéego fekk si ñu fii ci kër gi di Média Plus 221 ñu toog ak yow plateau waxtaan ak yow xool lan moo la dal mën ko partager ak mbokk internet yi maanaam bonne volonté yi ku ci nekk li nga xamante ni yàlla wërsëgal na la ko nga jàpp ci ndax social téléthon dimbal moo tax a jóg émission bi tey nag ñu ngi fi daral suñu benn jigéen boo xamante ni doomam moo fi toog doom ji dafa tawat mën nañ ne tawat bi lu mu judduwaalee la waaye nag tungu ne du teew ñuy nataal ki nga xamante ni mooy waaye juróom toog fii bu nuyoowee mbokk internet yi dinañu wax tawat bi nu mu demee ak kañ la dal doom ji ñu taataan ay kàddoom soxna si maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi waxtaan ak ñoom nga présenté wu tur bi nan la ak sant bi. maa ngi lay nuyu di la fay di la jox sa wàccuwaay di nuyu waa rajo bi yéen ñëpp maa ngi lay nuyu kàddu bi ma leen nuyu di leen gërëm jaaxle ak jàq moom moo fi indi ak yaakaar yàlla yaakaar jàmm yàlla yi si mënuma sax wax ndax sama xol dafa fees ndax bu may def émission fi ma jaar dafa metti ndax nga yor sa doom mu feebar ba mu juddoo ba tey maa ngi faj amul fu ma demul amul fu ma demul te ambulant laay def su ma ambulant lu ma dajale yóbbu hôpital di faj sama doom léegi xale lu mag su doon man mi di yaayam ba tey tëdd naa ci lal kenn waxatu ko mais suñu borom moo ci teg loxo Souleymane ba mu juddoo ba tey depuis sa naissance maa ngi faj hôpital Fann laa jikkee jógee Fann dem naa jaar naa Kanthiaray jógee Kanthiaray jaar kii Diamniadio léegi maa ngi Diamniadio foofu la ñuy defee rendez-vous yi. waaw dogguma la yaa ngi ne Souleymane depuis maanaam sa naissance bi mu juddoo ba tey yaa ngi faj. maanaam Souleymane tawatam lan la. tawat bi daf ko judduwaale. lu mu judduwaale la. depuis première semaine laa ko seetlu ba tey. depuis première semaine après sa naissance. waaw nga seetlu lan si nga taw bi seetlu ne ba mu juddoo gisuma mu def benn effort. waaw voilà mënul dem toilette. mënul dem ma gis bii bi commencé néew yi. waaw waaw mu commencé néew ma delloo ko fi mu juddoo woon. ma ko delloo ñu bind ma ay sirop ma ñëw jëndi sirop yi. jox ko mais bi ma ko joxee c'est la même chose. ma delloowaat ko waxaat leen ko ci lañ ma envoyé waat nee naa dem hôpital Fann. ma dem Fann commencé ba di faj ma ne Fann ñu xool ko mais ba tey waxuñu ma exactement la moo ci nekk. ay rendez-vous lañ may jox may dem di ñëw. di dem di ñëw nga xam ne affaire yi mënatul supporter ñu ne léegi lavement lay def lavement bari jëm ba muy def may fay 15000 ñu ma koy defal. par séance. par séance bu nekk 15000 ngay fay. waaw léegi séance bu nekk 15000 lay fay. d'accord su ma amee 15000. ma dem su ma amul 15000 day toog xaar. moom daal maanaam yow boo amee 15000 dem. su ma boo amul 15000 da ngay toog xaar ba dajale 15000. ba dajale soog a dem 15000 te terewul mu ngi lekk. te teewul day lekk day naan. te maanaam kuy lekk toujours. war nga mën a toll foo xamante ni boo soxlaa sa bopp. waaw nga mën a dem. voilà léegi nag moom loolu pour ñu dem dañ ko maanaam pour mu dem toilette boo demee hôpital nuñ koy def pour mu mën a dem. lavement lañ koy def. lavement. lavement lañ koy def maanaam genre sonde quoi. genre sonde lañ koy def. waaw loolu ci am na ku ko fay def foofu. ku ko fay def. waaw am na ku ko fay. ban hôpital am na Fann. fi Fann ma njëkkee woon Fann. d'accord am na ku mën a def foofu lavement. mais bu defee lavement dina tëdd 2 jours yoo xam ni. du yëngu. du yëngu 2 jours après lavement bi quoi. après lavement bi du yëngu. loxo bi ko ma yëkkati foo laa day métti. d'accord. mu sonn dina nelaw 2 jours yoo xam ne bii ba mu ko yëkkati di ko jox mën na mais du mën dara. du mën dara affaire bi tellement que dafa métti woon ci moom. te moom ñaata at la am nii. donc actuellement nii mi ngi am 8 ans. te kon 8 ans yooyu yëpp ci loolu nga nekk. ci loolu laa nekk di ko dund musuma noppalu musuma toog maa papam lu ñu am ci lañ ko def lu ñu liggéey ci lañ ko def man yaayam lu ma ambulant ci laa ko def papam lu mu ambulant ci la ko def 8 ans mi ngi nii mi ngi dund ak feebar su affaire bi feesee day ñëw ba ci xol bi
day ñëw ba ci xol bi su ko defee man bu ma ànd ak moom day dox di noppal day dox di noppal su doxee dana ma yaay mi ngi métti xaar ma noppal ma toog xaar ko mu jël temps noppal ba mu sedd mu ne ma nañ dem man ñu doxaat encore ne dem te dafa bëgg jàng te mu ngi jàng mi ngi doog a dugg nii ren mu jii ngi doog a dugg ren mi ngi doog a dugg mu duggee léegi matul kii xale yi démarré nañ bu yàgg muy doog a dugg te dama waxee mu ne ma day jàng ci ma bàyyi ko mu dem ñu ne ma bàyyi ko mu dem école ndax muy fàtte tuuti maladie bi mu yor ma bàyyi ko muy dem école pour fàtte maladie bi ndax jàngkat la macha allah ba mu duggee léegi ay moromam daanaka rawee wuñ ko lu bëri ci rawee wuñ ko lu bëri jàngkat la nag wala jàng maanaam moom am na volonté pour jàng. am na volonté pour jàng daf ko bëgg. daf ko bëgg ci xolam. daf ko bëgg ci xolam. daf ko bëgg ci xolam. waaw jàngkat la. premier compo bi moo jëloon nit yi. te mi ngi doog a dugg. mu ngi doog a dugg. waaw dëgg la mbokk internet yi dégg ngeen quelques témoignages yi nga xamante ni soxna si di Ndeye Ndiaye di yaayu Souleymane mu ngi nii toog. maanaam feebar bi daf ko judduwaale ba nga xamante ni mënul dem toilette lui-même mënul demal boppam toilette. maanaam pour mu dem toilette il faut ñu yóbbu ko hôpital def benn genre sondage boo xamante ni pour mën a ko vider ko. lavement waaw lavement. ñu laver ko pour déchets yi génn. parce que niñ ko ñëpp xamee c'est humain nit doomu aadama buy lekk. day faral di ko génnee comme buy naan day faral di ko génnee tuur ndox mais nag si xale boo xam ni noonu la judduwaale il a 8 ans maintenant te terewul mu ngi jéem a góorgóorlu pour dem jàngi yaayam amul doole papam amul doole yaay ji dégg ngeen dañuy def ambulance te lavement bu ci nekk 15000 la koy defee te mun nañ fekkoon ne moom li ko gënal mooy heure bu xale bi amee besoin rek automatiquement day dem def ko ñu laave ko mu andi ko mais kattanam dooleem moo tax mënu ko c'est-à-dire même bu fekkee ne xale bi ba am na besoin pour dem toilette. te moom amagul 15000 yi mu yóbbu moo xale bi day xaar donc moom xale bi day xaar ba heure bu ko dajalee moment boobu na xale bi di xaar mu ngi am benn douleur boo xam ne mu ngi souffrir gis nga maanaam bu déchet bi feesee si biiru xale bi trop day dem ba nga xam ne day laal xol bi booy bi buy dox sax day dox ba mu yàgg mu toog ne ko dama sonn noppalu mu nekk lu doy waar loo xamante ni métti na trop ñu leen di tàllal loxo mbokku internet Média Plus 221 ñi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi ak bitim réew. téléthon bi lu ci waay am lu ci waay mën mu jàpp ci parce que xebuñu ñaar téeméer yéemuñu 1 million parce que lu waay def boppam ku ci nekk li nga def yow lañ koy fay man fayuñu ma ko moom jëf jël la adduna moom lépp lu waay def ci lu baax rek xamal ne suñu borom mu la koy dencal de ëllëg mbokk yi ñu leen di ñaanaat di leen talalaat suñu loxo am nañ numéro boo xamante ne nag mooy numéro Wave bi di 76 410 70 76 ma baamtu ko numéro Wave bi 476 410 70 76 képp ki nga xamante ni am na yéene pour dugal fa dara incha allah bu yegsee soxna si dina ko jot pour mën ci toppatoo. waa léegi Ndeye médecin yi waxuñu la ne la am na benn solution définitive maanaam mu subir benn opération de telle sorte que bés buñ ci defee opération ba pare moom bu bëggatee dem toilette dina demal boppam toilette te du dem hôpital wax nañ la ko. waaw loolu ci laa nekk. ci nga nekk ndax booba léegi maa ngi ciy dox. ñu ci wax. malgré que ne rajo yi may def nii cher mais damay jaayante ba def ko. rajo yi. bii 50 000 laa fay. rajo bi pour ma def ko. d'accord mais damay jaayante ba def ko bii maa ngi ko defee Abbas Ndaw. am na bu ma defee woon kankaare 30 000. d'accord ñu jàppale ma ci moom. bii maa ngi ko defee 50 000. barki te ma lañ ko def ma papam jaayante bañ def ko. ba ngeen def ko ci biir koor gi nii nag lañ ko def. mais maanaam am na bu ma yu ma def tamit hôpital Diamniadio. waaw mi ngi foofu ma def bu ne 10 000 10 000 mi ngi foofu ma bàyyi cliché yooyu. ñuy xaaraat bii nii. def naa biopsie boo xam ni 200 000 laa fay. Diamniadio. xalaat mi benn biopsie ma génnee ko ñu yóbbu ko Institut Passy. ma fay 42 000 ñu yóbbu ko. ne dañ ko def analyse France indiwaat ko. ma fay 12 000 pour jot. résultat boobu yooyu yëpp mu ngi ak man. waaw bii ma defaat ko ñoom ñoo ma génne laat bii danaa ko defaat. léegi comme bu ma yóbboo bi comme tey dama jëngu ci émission bi pour ñu jàppale bu ma ko yóbboo ma xam somme bi ñaata la man soxloo ma ku ma jox xaalis sama
ku ma dimbalee sama doom faju te yàlla rek tax. maanaam ma nga xam ne bu soxlaa boppam mu dem ci toilette bi demal boppam moo gën fu ma toll def la ma taxaw ma kañ la jëm ak man. kañ la jëm ak yow. kañ la jëm ak man te muy xale boo la jàngi dina toog première semaine bu ko jàngee dina toog 2 semaines du jàng. ndax su bii bi feesee du dem. su bii bi feesee du dem. léegi nag ci loolu laa nekk ni taxaw di jaayante comme cliché bu ñu ma jox rek bu metti ma dama demee laajte prix bi ñu wax ma prix bi naa jaayante ma papam def lu ñu am ba dajale ko ba def loolu ñëw yóbbu leen ko hôpital jébbal leen ko di leen déglu. waaw mais opération bi wax nañ ne mën na nekk. nee nañ mën na nekk. waxuñ la coût bi maanaam fan la toll ci xaalis. somme waaw somme boobu waxaguñ ma ko mais nee nañ daal mën na nekk daal waaw mais nee nañ lu mën a nekk loo xamante ne il faut ñu def opération bi mu jeex benn yoon. waaw mu jeex. waaw mu jeex maanaam moom mbokk yi comme ni ngeen ko gisee Souleymane maa ngi lay nuyu na nga def. oui. yaa ngi si jàmm affaire bi day metti nii nga toog ni mu ngi metti méttiwul kañ nga defoon lavage. mardi nga defoon lavage mardi bii passé. ba am na une semaine quoi. mardi yow da ngaa bëgg jàng boo demee école dafay metti foofu guddi nag booy nelaw day metti lan mooy metti sa biir bu baax léegi yow lan nga bëgg nit ñi dimbali la. waxal ak ñi nga xamante ni ñoom am nañ xaalis ñu dimbali la jox sa yaay xaalis pour mu jéem la jàppale nga faju waxal ak ñoom ñu ngi lay dégg lan ngay wax waxal ñu dimbali la pour lan nga faj sa biir après nga mun dem toilette mën a jàng bu baax pour mën a dimbali sa yaay kan ngay wax loolu ñi yore xaalis mbokk yi dégg ngeen li mu wax nee na nañ ko dimbali pour mu mën a faj biir bi mën a dimbali yaayam ñi yor xaalis xale la may am na volonté am na ambition ndax xam na ne affaire yi metti na doy na waar mbokk internet Média Plus 221 comme niñ leen ko waxee affaire bi foo ko natt weesu na ndax ñun ñëpp mën nañ jàpp ne suñu doom la te li may wax rek kon képp koo xamante ni jur wàccagu la yaa ngi jur ba tey li ngay jur xamoo lu mu doon suñu borom rek a xam lii arrivé ko mën na ma arrivé si sama njaboot mën na arrivé keneen ci njabootam ñu jàppale wante encore une fois lépp lu waay def rek defaluma ko man sa bopp nga ko defal lu waay def rek boppam ngeen jàpp ci encore une fois ma leen di joxaat numéro bi nga xamante ni mooy numéro web bi di 76 410 70 76 76 410 70 76 ba tey ñu ngi ci en direct maanaam képp ki nga xamante ni dégg na numéro bi mën na intervenir ci biir émission bi woote mën na woote ci numéro boobu tamit 76 410 70 76 mooy numéro web bi mooy numéro commercial bi ku ci mën a woote ci biir émission bi rek ñu ngi lay xaar déglu sa appel nga woote ñu waxtaan ngeen jàpp ci parce que metti na trop waaw Ndeye yow affaire bi maanaam am na ñi nga xamante ni ñu ngi ciy jàpp. waaw amoon naa ñu ma doon jàppale. au début commencement bi am na ñoom bi may def biopsie bi ñu laaj ma 200000 am naa ñu ma jàppale ko ma def ko waaw demoon naa tam benn média ñu defoon ci man mais ku ma jëlal ku ma am koo xamante ne daf may jàppale nga xamante ne su ma bëgg dene hôpital du ma toog di xaar ba affaire bi fees ba. maanaam nga am fond. am waa fond boo xam ne xamante ni xaalis bi mu ngi fi. voilà boo bëggee jug dem rek doo xaar kenn da ngay jug rek jël. loolu la fi mu toll nii li mu def semaine bi moo tax nii fu mu ne mu soulagé. mais su feesee nii da ngay gis ni du ma la ko wane fii affaire bi day def benn day yegg si ba ci xol bi. bu ko defee bii bi da nga koy gis nga xam ni kii mi ngi souffrir. du nelaw di toog di taxaw. parce que affaire bi day metti su feesee day metti mais boo fekkee woon même média mu nga xamante ne aw ma amaguma ne hôpital dinaa fexe ba jënd garab gi. jënd garab gi moo jëndee noonu maa ko laab maa koy defal sama bopp. te war ma ko defal sama bopp mais day fekk ni sës naa aw ma lu ma yóbbu hôpital ma dem jënd garab gi pharmacie. ñëw defal laab maa ko. noonu maa ko laa jënd noonu maa ko laab ma loolu ku ne xam na ko mag da koy utiliser xale da koy utiliser. lu mu tudd nga ni. normal ko. normal ko laab ma. laab ma c'est-à-dire moom comprimé la. non du comprimé. sirop la wala. kii la liquide la.
liquide la. boo xam ne sondage la si ginnaaw la sondage la. maa koy defal sama bopp. yaa koy defal quoi mu def lavement ci. ma koy defal lavement léeg-léeg ma def ko mu réussir léeg-léeg ma def ko mu bañ a réussir gën a sonn. parce que yow doo spécialiste quoi. waaw c'est-à-dire yow da nga ko bëgg a def. nii dama koy essayer pour mu soulager c'est moins cher. c'est moins cher yërëm nga doo xale bi. waaw ma di ko def moom lu muy jar boobu. moom maa ngi koy jëndee 3000 presque. 3000 waaw te amul pharmacie fii HLM laa koy jëndee. HLM nga koy jëndi. waaw pharmacie bi nekk HLM. jéem ko tenter defal sa bopp. tenter defal ko sama bopp léeg-léeg mu réussir léeg-léeg mu bañ a réussir su fekkee réussir damay toog xaar. waaw damay xaaraat ba keroog may dajale. ñun dajale ma doo ko yóbbu ñu defal ko lavement bi foofu jam ñaajo pour mu soulager tuuti. mais su fekkee fi ñu toll nii damay am problème. parce que man du ma lekk du ma naan tant que dindiwuma ko ñoom de parce que moom it day sonn. bu feesee moom dootul lekk dootul naan. waaw day arrêté lekkam carrément. day arrêté lekkam carrément. mbokk yi dégg ngeen lii yéeme na doy na waar lii fu ngeen ko natt weesu na ko métti na trop ndax ku ci nekk bu ko nattee ci boppam bëgg a dem toilette rek mënoo dem toilette loolu dafa nekk c'est tout un problème. métti na trop xale bi. xale la Souleymane il a 8 ans te nii la judduwaale yaay jaa ngi taw fu ne moo papa ci doole amul gars yi encore une fois ngeen génn jàpp ci jàppale leen ko ndax metti na trop te jigéen la te amul doole mu ngi dem fu ne di dem hôpital fu ne analyse bu ne mu def dégg ngeen affaire yi c'est très sensible ku jur doom rek war nga mën a xam ne lii doy na waar encore une fois ma leen di wax ni leen xeebuñu yéemuñu lépp loo xamante ni moom la waaye am bu mu ne man junni laa am wala ñaar téeméer laa am du ma ko yónni. lu mu am rek lu waaye am yéene ko rek incha allah na nga ko dugal ci numéro web bi ma joxaat leen numéro web bi di ko baamtu muy 76 410 70 76 mooy numéro commercial bi numéro web bi ma baamtuwaat ko 76 410 70. 76 lépp lu waay yónnee foofu bu soobee yàlla moom mi nga xamante ni mooy Ndeye Ndiaye dina si jot bu soobee yàlla mën ci dimbali doomam ji ndax affaire yi métti na trop ndax képp ku jur doom rek di nga xam degré bi fu mu toll rawat ku jurul doom sax parce que c'est humain doomu aadama la nañ ci teg loxo ñu jàpp ci Ndeye léegi man ma bàyyi la nga wax sa dernier kàddu mbokku internet yi. waaw wax ak yow. waaw Babacar. waaw ma lay santaat di la gërëm. ci li ma waxoon régime bi mi ngi nii li mu wax rek normalement du lekk ceeb du lekk mburu lépp mu ngi ci liste boobu. dañ ma defal liste boo xam ne pour lépp li nga xamante ne. à supprimer à éviter. lépp à consommer dañ ma ko jox. pour loo xamante ne du ko dundee. waaw dund bi tamit mi ngi nii. donc kon moom dafa am régime alimentaire. boo xam ne moom lay du lekk lu ñuy lekk waaw du lekk lu ñuy lekk ñun. moo tax mu toll nii. à supprimer riz pain. couscous marocain pâte douce, manioc, pomme de terre, banane, haricot blanc, haricot rouge, mafé, taxine yëpp moom du ko lekk moom. waaw du ko lekk waaw am naa benn intervenant kuy woote. moom du lekk yëpp. allô oui ça va bien soxna si allô oui ça va naka yi tey alhamdulilah sant alhamdulilah bu baax a baax tur bi nan la ah kii madame Dem la Aïssatou Ba waaw ñu ngi sant bu baax alhamdulilah dëgg la amin noonu la dëgg la amin bi jaay seen waaw incha allah waaw incha allah jërëjëf jërëjëf mbokk yi ñu continuer maa ngi woon ci à supprimer li nga xamante ni moom bokkatul ci alimentation dootu ko jëlati si wax naa ko à éviter biscuits lait en poudre yaourt pasteurisé
choux oignon cru jus de fruits pasteurisé nourriture de fast food donc yii yëpp c'est à éviter yi ñu wax nii donc kon moom lan lay lekkati ah à consommer de préférence céréales mil maïs lentilles gombo légumes et cetera waaw laaxu bisaab soupe de légumes ou de poisson fufu kanja cere et cetera donc mbokk yi daal li ñu mën a wax mooy xale bi privilégié nañ ko yoo xamante ni privé nañ ko autant pour moi privé nañ ko yu bari yoo xamante ni dootu ko lekkati ci âge am parce que buñ ne xale bu nekkee âge bi am 8 ans il a 8 ans encore une fois donc buñ ko privé yenn yi mooy xale bi lekkatul dara parce que xam nañ xale bu tolloo fi li muy bëgg mooy ay chips ay bonbons ay yooyu en tant que élève encore te mën na dem sax di ko gis ay xaritam di ko lekk mu lekk ci da ciy lekk parce que xale la du conscient ci loolu si santeem bu demee rek automatiquement bu demee école xale yi di jënd ay bonbons moom it day jënd bonbons di ko nëbb li ñu mën a wax daal mooy foogoon naa ne faj bi la pour ñu jàppale ko mu nekk faj ko mais dafa am leneen lu ci laxasu muy régime alimentaire booy bi dafa am régime boo xamante ni daf ko war a suivre tamit parce que koo xamante ni nii comme ni ma ko waxee bi may commencé yaa ngi lekk te nit xam nañ doomu aadama ça c'est humain booy lekk tey normalement chaque jour bu dee yaa ngi lekk matin midi soir war nga mën a dem toilette chaque jour koo xamante ni nii nag bu koy lekk dina toog 1 semaine ou 2 semaines du mën a dem toilette parce que un mois boo xamante ni sa mère dafay dem di lijjanti ji pour yóbbu ko lavage te lavage bi wax nañ leen chaque séance mu ngi fay 15 000 francs lavage chaque séance te yaay ji day taaba papaam tamit amul doole donc kon ko son cas est très sérieux encore une fois gars yi nañ ci jàppaat numéro Wave bi wax naa leen ko lu ci waay am lu ci waay mën bul xeeb ne ñaat 1000 francs laa am 1000 francs mën nga andi 1000 francs kii andi 500 kii andi 1000 francs kii andi 2000 ñu dajale ko parce que soxna si li muy ñaan mooy mu am benn un fond boo xamante ni day disponible ci biir kër gi heure bu lavage jotee rek automatiquement day jël doomam yóbbu ko lavage mais bu fekkee ne amu ko booy bi soxla bëgg a dem toilette ñu bëgg ko laver mu soog a dugg ci dëkk bi di wër pour am en ce temps là booy bi mu ngi souffrir parce que nee na bu demee ba biir bi feestel affaire bi day dem ba yegg ci kër bi booy bi day dox quelques minutes mu ni yaay damaa sonn mu noppalu te terewul bu ñu waxee mu ni damay dem école day jàngi mu ngi def CI ren te nee na 8e la jël am na volonté bëgg na jàng donc condition yi nar a nekkee bëgg ci jàngee day métti mbokk yi lii c'est très très sensible encore une fois ma leen di ñaanaat di leen tàllalaat sama loxo di leen ko ñaan numéro Wave bi encore une fois ma baamtuwaat ko 76 410 70 76 76 410 70 76 lépp lu ci waaye envoyé bu soobee yàlla dina yegg ci ndaw si kon ndey massa metti na parce que li ñuy wax rek yaay ak doom nu mel da ngay téye mais di la ñaanal suñu borom yàlla na yàlla teggi lii mu yeggali ay études am wér ba lépp li nga xamante ni wax na léegi ci làmmiñam pour nit ñi borom xaalis yi nee na ñu dimbali ko mu faju mën a jàng góorgóorlu dimbali yaayam massa metti na mais yàlla baax na nañ ko teg ci loxo suñu borom rek incha allah moom mi nga xamante ni moom moo namu lool ci moom parce que moom moo ko def nii mu ko def incha allah mën na ko saafara mën na ko teggi ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi. tàllalaatal loxo waaw am na ku la dugalal léegi 5000 mooy ki doon woote léegi dugal na 5000 francs ci Wave bi. déjà am na lu ñëwagum yàlla na ñëw ba fees fa del. waaw kay ñu bàyyi la nga tàggoo ak mbokk internet yi. waaw man di leen gërëm rek di leen sant kontaan naa waaw kat si émission bi. ndax li may def nii du lu ma gën a am mais ñàkk pexe la. parce que dañ ne jàngoro soo ko weeru du faju boo ko weeru du faju loolu moo tax ma ne bu su may wax ci moom sama xol la bëgg parce que c'est normal depuis sa naissance maa ngi koy faj xam nga ni ñëw ci média gi wax metti na ñii mën na la gëm ñii mën na la bañ a gëm loolu moo tax sama xol la ba fees mais fi ñu toll nii ku ma jàppale pour sama doom faju la mooy li ma gën a li ci des dama koy bàyyi ci loxo yàlla ma leen di gërëm ñëpp ñu leen sant di leen gërëm ndax moom mi di xale la mais dafa gëm yàlla parce que bu ko affaire bi jàppee ni day gëm yàlla su ma ko xoolee dana méttiwuma da fekk mi ngi souffrir parce que maa ko jur xam naa ne mi ngi souffrir dama naa su ma ko xoolee mu ne ma dara méttiwuma lavement ba ma koy defal dama ci ne damay jug xaaju guddi jàpp julli ñaan ci yàlla ndax yàlla boole maak rek ma tase koo xam ne mën na ma jàpp sama feebar doon tege ko loolu kese parce que xale la
man mi di mag li ma mën a muñ xale mënu ko muñ. yàlla baax na jërëjëf Ndeye. ma leen di santaat di leen gërëm bu baax. am na keneen déggoo léegi nee nañ am na ko dugalaat léegi 3000 ci web bi donc ñu ngi commencé yàlla na ko yàlla gën a ful ñi ci jot a dugal seen ñax ñu ngi leen di ñaanal di leen ñaanal ne leen yàlla na yàlla gën a ful li ngeen ci def ndax moom li ñuy wax rek lu waaye def rek boppam encore une fois. man samay kayitu hôpital amu yéen lu may nëbb li ma yor ci papier hôpital mënu ma ko indi fii. mënoo ko indi c'est émission bi ndax depuis sa naissance ba 8 ans maa ngi faj. waaw waa diaspora bi tamit ma leen di lancer un appel am na ñu ma fa xam samay nitu bopp ñoo xam ne samay xarit lañ te ñoom ñu ngi seetaan dañuy faral di seetaan émission yi waaw ñooñu man tamit maa ngi leen di woo bu ma ci mënee émettre appel sax boo xamante ni nii dinaa ko tànn xool ndax bu fekkee mu ngi en ligne moom bu boobaa dina jéem a def dara parce que samay nit lañ dama ciy woote ku mel ni Ameth Ndoye sama nit la mu ngi Canada Khadim Ndoye samay nit lañ ñu ngi ñoom ñaar ñëpp ñu ngi Canada. Ameth Maar sama goro la mu ngi ba Suisse moom it dama bëgg gars yi daal ñëpp génn ñu jàpp ci teg loxo ndaw si daal waaw loolu daal moom dama ni naa ko jéem a def li nga xamante ni nii moo fi xew ñoom it ñu jàpp ci Ameth Ndoye ma jéem ko joindre xool su fekkee ne mën naa ko jot man leer na ma ne su ma ko jotee dina am nu mu def Ameth Maar noonu Khadim Ndoye ñëpp waaw. bii jàllul même ku ma ci jotul boo seetaanee émission bi na nga ci jàpp dugal waaw metti na trop ndax lii ndaw si moom li mu wax ñëpp dégg nañ ko xale baa ngi nii toog metti na trop waaw na ci ñëpp jàpp rek képp koo xamante ni ñu ngi lay jéem a woo jotuñu la incha allah numéro web bi joxe nañ ko te web nag moom c'est international foo dem am na fa. ñu jéem ci dugal dara waaw. képp ko ñu ñeneen daal colon bi daal moo am problème daal. lan si. ñeneen colon bi muy demee toilette daal moo am problème. colon bi quoi. waaw bi muy demee toilette. fi affaire yi war a jaar quoi moo am problème problème donc. waaw yàlla baax na. yàlla baax na lépp lu ci gars yi mën incha allah dinañ ko ci def waaw lu ci gars yi mën rek dinañ ko ci def. yàlla moom bëri na sutura daal. ndax moo ko teg mu yow tegoo ko. bu doon sa sago tey jii lii dal sa doom ji tey bu la tàggoon sa da nga koy jëlal yow sa bopp yow. teggi ko moom nga tegoo ko yow. parce que yaay am na xol boobu ci doom. mais nag suñu borom moom mooy def li nga xamante ni moo ko neex xoolu lu neex kenn moom lu ko neex lay def. yàlla na ko yàlla saafara. amiin te incha allah yàlla dina ko saafara. amiin soobee yàlla. kon Ndeye nga tàggatoo rek. wax ak mbokk internet yi ñaanaat leen. wax ak ñoom. ñi nekk Sénégal ñi nekk bitim réew diaspora bi ñëpp daal nga tàllal leen loxo bonne volonté yi ñi nga xamante ni ñu ngi fii ci biir réew mi ku ci bu la neexee sax nga sa xel am ci ku mu nekk koo xamante ni day def lu baax ci réew mi nga tudd turam. ne ko maa ngi lay ñaan dimbal ak yooyu. am ci droit parce que da ngay ñaan dimbal rek. acca. ñëpp maa ngi leen di ñaan ñëpp. maa leen nuyu yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant man lay ñaan maa ñëw fi si émission bi. Média Plus 221 bi. ñëpp sama doom bi. dégg ne képp ku fi ñëw rek. yaakaar ak yaakaar yàlla yaakaar leen moo tax ma ñëw fii ndax li may def nëbbuma ko ndax jàngoro bu weerugul du faju loolu moo tax ma ñëw indi sama doom bi te moomin la xamul dara xale la kuy jàng bëgg li muy def ma ñaan yàlla mu nekk magu ëllëg tey ma mën maa yor waajuram bu góor ji ndax moom Souleymane li nga koy gis nii xale la waaye macha allah ma leen di ñaan yi ñëpp bonne volonté yi ku ci nekk di ma dimbale ma te yàlla rek tax loolu laa ñaan ñu defal ma ko te yàlla rek tax ndimbal moo tax ma ñëw fi Babacar ma di leen gërëm di leen sant am na ñi ma doon jàppale boobu ba léegi taay wuñ ci waaw ñu ne Sophia Marenam jàppale na ma ci faj bi waaw ak may ñaan sama càmmi ñi ñoom Habib Cissé ñoom ñëpp ñu jàppale ma ci faj bi ma faj sama nopp te yàlla rek tax waaw jërëjëf Souleymane looy wax gars yi ñi am xaalis lan nga leen di wax ñu dimbali la incha allah waaw mbokk internet Média Plus 221 tey lii la leen andiloon si seen émission bi di Média Plus social ma àndoon ci ak soxna si bu nga xamante ni doomam moo tawat Souleymane comme ni ñu leen ko waxee ci début bi Souleymane daf ko judduwaale maanaam dafa judduwaale bu bëggee dem toilette du mën a dem toilette ndax fi toilette war a jaar moom moo am problème d'après li nga xamante ni moom la médecin yi wax donc mu doon lu metti
te mu ngi lekk chaque jour comme ni ma ko waxee nit buy lekk day soxla boppam koo xamante ne nag xale la bu bëggee dem toilette il faut ñu yóbbu ko hôpital def ko lavage te lavage bi chaque séance yaay ji mu ngi fay 15000 te yaay ji néew di doole la papaam néew di doole jotul ginnaaw wax na wax bu am solo léegi ku sañoon boo feebaree wala am lu la jot doo ko def ci télé bi di toog jàkkaarloo nit ku ko def rek amoo lu la gën am na ñoo xam ne dañuy tawat dem léegi hôpital faj seen bopp lépp lu leen dal ñu faj seen bopp mais ki nga xamante ni dafa toog ci média bi di wax pour wut dimbal kooku suñu borom moo ko joxul lu tax rek mu mën a fajee boppam deful yàlla lu tax mu def ko loolu kon nag nit ki ñun liñ mën a xamal mooy boo toogee ne man bu ma feebaroon léegi damay dem hôpital faj sama bopp wala sama doom dinaa ko faj te kenn du ko yëg parce que yàlla may na ma lu ma ko fajee mais mu xañ na ko sa morom kon nag bu xam bu ko dalee rek loo ci mën jàpp ko ci ma leen di ñaanaat di leen lancer un appel di woo ñëpp autorité yëpp bonne volonté yëpp ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew képp ku gis bi suñu vidéo bi na nga ci jàpp dem na fii kër Sadio Mané waaw na day dem pour Sadio Mané dimbale ko faj ko Sadio Mané kon ñu ngi lay woo Souleymane nee na da ngay ñëw boo seetaanee lii parce que nag day dem na ba këram day yegg fu ne dem na ba Sadio këram boo seetaanee lii Souleymane mu ngi lay woo waaw moom xam naa moom fan la fan nee naa ko yóbbu foofu moom mu dimbale ko mu faj gis nga Sadio Mané Souleymane nee na nga ko yónnee xaalis pour mu faju Sadio Mané yàlla na yàlla def nag vidéo bi yegg ci yow numéro Wave bi nag 76 la 410 70 76 Wally Seck man maa lay woo man xam naa ne xol bu rafet nga yor man maa lay woo soo seetaanee lii na nga ci jàpp surtout Wally waaw mbokku mbër yi nga xamante ni samay xarit ngeen laamu suñu cosaan ma nekk ak yéen mbër yi képp ku gis vidéo bi na nga ci dugal sa loxo muy 76 410 70 76 mooy numéro Wave bi mbër yëpp nag laa woo rawatina mbër yi nga xamante ni ñoo dëkk Pikine parce que man Pikine laa dëkk Pape Sarr Sarène production Pape Sarr maa ngi lay woo ci lii nga jàpp ci si tawat bi 76 la numéro Wave bi 76 410 70 76 kon mbokk yi lii la leen andiloon di leen jox di daje si neen émission jërë ngeen jëf. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.